Rara Taïba Cekkeen baa ngi nii Rara bii nag dafa mel ni amul ñoo xam ne ñoom lañ ko dénk pour ñu di ko saytu ndax gis ngeen poto bii daanu poto bi bu yàgg ba léegi kenn yëkkatiwu ko te poto yii ngeen di gis poto yu am solo la ndax poto signalisation la poto yi oto buy dugg si dëkk bi poto yi ñooy wan ne oto yaa ngi jub yaa ngi si biirub dëkk te gis nga poto bii ba mu daanoo ba léegi yàgg na te mënoon nañ koo gas suulaat ko fi wala ñi nga xam ne ñoo ko war a saytu ñu signalé ko gis ngeen tamit fii am na beneen poto bu ngeen di seet nële gis ngeen ma zoomal leen ko gis ngeen poto bee tamit ba mu fa daanoo yàgg na te fii ci Rara bi tamit fii normalement lii ngeen di gis mel ni ab pantre dafa am ko fi war di toog koo xam ne mooy yëkkati barrage bi gis ngeen barrage bi sax dafa daanu mel lu yàqu barrage bi sax mën nañoo wax ne dafa yàqu gis ngeen ko nii te fii kenn nekku fi musuma fee gis kenn waaw gis ngeen ko kii baa ngi nii dafa daanu barrage bii gis ngeen barrage bi fii la war a tege barrage bi fii la war a tege barrage bi fii la war a tege gis ngeen barrage bi nii gis ngeen ko nii dafa daanu normalement dafa waroon a am ku toog fii di teg barrage bi bu oto yi ñëw mu teggi barrage bi waaye loolu amul gis ngeen barrage bi nii fi mu tëdd nii léegi lii est-ce que am na ñoo xam ne ñoo ko war a saytu gis ngeen ko nii gis ngeen poto bi tamit dafa daanu gis ngeen ko nii poto bi dafa daanu te poto yi am solo la te ñaari poto yi fiñ ko def ci doodaan la ndax ñaari poto yi bu ñu fi nekkul kuy ñëw du xam ba xam yaa ngi si doodaan wala nekkoo si doodaan te poto bi nii mu daanoo te kenn yëkkatiwu ko beneen poto bi bu daanoo tamit mën nañ ko bàyyee noonu ab Rara dañu koy saytu mook tali ñoo yem dafa am ñoo xam ne ñoom lañ dénk liggéey boobu gis nga booy dugg Taïba mu ngi nii waaw poto baa ngi nii daanu waaw léegi nag ana ñi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey bii ñooñu la ñuy interpellé ñoom ñoo war a saytu Rara bi fi mu déparé ba fi mu yem bépp poto signalisation boo xam ne def nañ ko buy jub ab dëkk bu daanoo ñoom ñoo ko war a defaraat te gis ngeen ne amu ci fii nag mooy commune Taïba Cekkeen nekk ci département Mbacké nekk ci région de Diourbel